yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa hadadi. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk téléspectateurs yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor bi yëpp di leen dégtal seen naafile du jour. Tey nag di fukki fan ak juróom-ñett ci guddig weeru koor, ku ci naafila fukki rakka bu ci nekk nga jàng ci faatixatul kitaab benn yoon, sabbihi isma rabbika benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, lixlaas benn yoon. julli yooyu mel na ni ku moom àdduna ak la ca biiram te dundal ko ci yoonu yàlla. kon boog loolu mooy guddi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor, ku ci naafila fukki rakka bu ci nekk nga jàng ci faatixatul kitaab benn yoon, sabbihi isma rabbika benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, lixlaas benn yoon. jërë ngeen jëf, yàlla na yàlla dungu suñuy koor. yaa xayra dayfin ataa bil birri